mbokk yi yegg si leen ak jàmm fii si Mahmoud TV ñu fas yéene produire leen ay dessin animé ak histoire ay film yu am solo lool nag mbokk yi bu leen fàtte abonné ngeen activer cloche notification bi rawatina di partage yi la vidéo jërë ngeen jëf si ànd ak Mahmoud TV la chaîne d'éducation islamique. mbokk yi kon ñu ñëwaat ak yéen si histoire bi di histoire Mariama ginnaaw bi nga xamante ni kat yi di jabaru Ibrahima Omar àndaloon na ak moom dem si restaurant ba ñu demee si restaurant ba joxoon na ko xaalis lu tolloog 500 000 francs ne ko nag soo demee na nga ko téye kër ga di si faj yenn soxla yi waaye bu Ibrahima xam ne man maa la jox xaalis bi li waraloon loolu nag mooy kàddu yi nga xamante ni déggoon na ko ñu koy teg si kaw Ibrahima te Ibrahima xaritam la moom di Omar loolu métti woon ko lool ba mu taxoon mu yóbboon ki nga xamante ni mooy kat yi di jabar Ibrahima restaurant fexe jox ko xaalis ngir mu arrêté kàddu yooyu muy wax si mbedd mi te moo doon di génn si mbedd mi naan ki nga xamante ni moo di Ibrahima amul dara si xaalis waaye yorul dara te yaruwul maanaam lépp loo xamante ni mu ngi am rek Omar moo koy jox Omar nag bëgg a noppaloo jabaram ji di kat yi taxoon mu joxoon ko xaalis bi waaye kat yi dafa dem seen kër gi nga xamante ni fa la dëkkoon te mooy papam ak yaayam fu ñu dëkk ba mu demee 500 000 mu séddale ko papam ak yaayam ku nekk mu jox la 250 000 ñu mën a toog si kër gi waaye papam ak yaayam xool ne xaalis bu bëri na seen bët ba tax ñu fekk ko kër ga doon ko gërëm jàppoon ni Ibrahima moo ko jox xaalis bi pour mu jox ko papam ak yaayam ba ñëwee di ko gërëm nag fekk na Omar ñëw na di seet si Ibrahima waaye Omar fekkee jotaay ba loolu nag posé leen problème bu rëy ndax gis ngeen si épisode ñaareel bi expliqué woon nañ leen ba Omar toogee gis ne yaayu kat yi mu ngi gërëm Ibrahima dafa kontaan lool waaye du ko gën a yéeme mooy Ibrahima tamit nekk na ko muus lool ndax mu ngi wax papaykat yi ak yaayam naan leen loolu de mënuñ leen ko fay ndax yeneen ñi defaloon loo xamante ni mënuñ leen ko fay kon lu ñu leen defal noonu bu dara waaye daal ba papaykat yi ñibbee ak yaayam Ibrahima jëm naa enquête Omar ba sonn Omar nangul ko woon wax benn yoon ne ko li nga xamante ni mooy xaalis bi kat yi jox papam ak yaayam man maa ko joxoon ndax Ibrahima dafa nekk koo xamante ni nit su sutura loolu nag commencé indi problème si biir kër gi ndax dem na ba Ibrahima sax commencé ñaw njort ne kii nii di kat yi dafa commencé di génn di jaay boppam wala muy séq ak ay góor yoo xamante ni ñoo koy jox xaalis maanaam si gàttal la jàpp ma ni kat yi dafa am far yu koy jox xaalis moom tamit jëm na enquête kat yi ba sonn waaye kat yi nangul ko wax benn yoon fa la jëlee xaalis bi mu jox papam ak yaayam léegi Ibrahima bàyyi ba nga xamante ni Omar dem nañu bi mu tëj bunt kër gi waaye jël fiil jàpp kat yi doon ko dóor waaye dóor ko dóor yu métti yoo xamante ni kat yi di ko jooy suba ak ngoon waa koñ bi dem ba yëg ni Ibrahima da doon dóor jabaram koñ bi yëpp di ko waxtaanee waaye kee di Mariama di rakk si Omar ak ki nga xamante ni moom mooy jabar Omar bi ñu yëg ko waaye Omar yëgagul ko jabar Omar boobu noonu ba mu ko yëgee moom ak Mariama ñu dem si kër ga ne dañuy dem jéem a waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Ibrahima waaye ba ñëwee fekk Ibrahima génn kër gi waaye bàyyi fa ki nga xamante ni moom moo di kat yi di jabaram waaye lu ko doon yéeme mooy dafa takkoon ñaari loxoom ak benn tànkam bàyyi ko noonu si biir kër gi génn dem yoram waaye lu gën a yéeme tamit mooy Mariama ak ki nga xamante ni moo di jabaru Omar ba ñu ñëwee si biir kër gi gis ne daal kii dañoo yew ay tànkam ñoom dañu ko tekki ba pare toog waxtaan ak moom laaj ko lu xew kat yi nettali leen waaye am na lu si bëri loo xamante ni nangu lañ ko wax mu leer waaye jabaru Omar bi nekk koo xamante ni ku yeewu lool la ndax moom yàlla dafa dogal ne dañ ko teeral dugal daara mu jàng alxuraan waaye jàng français nekk intellectuel bu mag a mag te ku ko gis boo ko ràññeeloo bu baax doo ko xam si moom ndax yàlla dimbali nag si wàllu diine ji ak àdduna bi mu xam si xam-xam bu bëree bëri moom nag mu jàngat ki nga xam ne mooy kat yi xam ne kat yi mii moo nekkul si dëgg waaye taxul mu wax ko benn yoon naan ko sa jëkkër ji de lu mu def ñaaw na te jégg na doyoo waaye bu ñëwee dinañ waxtaan ak moom waaye lu gën a jaaxal nit ñi mooy ba nga xamante ni Ibrahima ñëw na fekk ki nga xamante ni moo di Mariama ak jabaru Omar bi ñoo ngi si biir kër gi di xaar Ibrahima léegi nag Ibrahima yegsi na ba mu yegsee ne leen lu mu leen wax lépp lu dëgg ndax li mu leen waroon a wax dëgg-dëgg du leen ko wax
ndax mu ngi yoroon xaalis bu toll si 500 000 francs yoo xamante ni da koo jox papam ak yaayam te xaalis boobu man jox ma ko laaj mu wax Mariama ne ko sa mag bi tamit di Omar di nit ku baax laaj naa ko te Omar dëgg rek laa ko xamee moom nangul ma wax ne ma moo ko jox xaalis te maa ngi nii man aw ma 500 000 francs yu ma ko jox kon fa la war a jëlee 500 000 yi lii moo waral mu door waaye taxul benn yoon kat yi wax fan la jëlee xaalis bi loolu nag dem ba indil kat yi ay problème yoo xamante ni xamatul fu mu koy waxee mu dem ba benn instant ne léegi sëy bi da see bëgg a génn bañ demee nag ba nga xamante ni Omar yëg na ni problème mu xaalis boobu mu joxoon kat yi ngir mu yóbbu ko kër ga waaye ñi di faj seen soxla mu bañ ko wax ki nga xamante mooy Ibrahima di jëkkëram xaalis boobu kat yi dem jox ko waajuram moo dem ba posé problème bi te xam na ni kat yi ñàkk wax dëgg ji moo ko yóbbee lii waaye Omar ñëw ba léegi ni taxul mu wax benn yoon ne xaalis bi maa ko joxoon waaye wax ki nga xamante ni moo di Ibrahima ne ko jéggal ko te li lépp loo xamante ni jëf nga ko rek mu koy def na nga ko comprendre te xam ne jigéen matu waaye Ibrahima nekk koo xamante ni ku féer lool la ndax neexul benn yoon ki nga xamante ni moom mooy sa soxna nga ji ko muy yor xaalis te nangu la wax fan la ko jëlee waaye Ibrahima bàyyi mu sedd ndax ruus na Omar ndax Omar kilifa gu mag la te tamit yàlla defal na ko mu nekk koo xamante ni ku bëri yërmande la waaye ku bëri sutura la loolu tax nag ba Ibrahima tegg lépp loo xamante ni doon na ko teg si kaw kat yi waaye taxul benn yoon kat yi sànni jikko moom daal ay kàddu yu ñàng da koy tontu bu Ibrahima di waxee ak moom mu koy gëdd waaye bu ko santee tamit mu bañ ba xam ne sax loolu waral na toog na lu mat 30 jours yu mat sëkk yoo xamante ni nanguwul benn yoon Ibrahima teg ko loxo waxuma laa di séq ak moom ndax moom mooy jabaru Ibrahima maanaam jël boppam xaraamal ko si jëkkëram loolu nag dem ba nga xamante ni Ibrahima mu nga si yadd naan ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggul lii yàlla bëggul lii waaye suñu mag ñu baax ji jàngale ñu lii di ko yadd maam di dellu si waat xelam waaye taxul benn yoon kat yi dellu ginnaaw léegi Ibrahima ruus na see waxtaan ak ki nga xam ne mooy Mariama te Mariama la gënoon a mën a waxtaanal yenn vie yi privé yi ko Omar mu toog 3 jours après 30 jours yooyu mu ne daal xaaral ma dem waxtaan ak ki nga xamante mooy Omar xëy na moom daal mu man ma si wax loo xamante ni dina mën a trouver solution waaye ba mu demee ba gis Omar waxtaan seeg moom Omar ne ko kat yi de loolee muy def tegul ko fenn ni te lépp loo xamante mu ngi koy def de man lii moo ma si gën a métti ndax jigéen mënoo nekk ak sa borom kër ba pare nga ne yéen ñaar doo leen waxtaan doo leen séq jàmm waaye itam doo leen dund biir néeg lii daal dinaa ko lijjanti Omar ñëw woo kat yi ba mu ñëw mu toog Ibrahima toog mu laaj kat yi ne lan may seen problème yéen ñaar nii seen diggante kat yi ne ko man amaamu benn problème Ibrahima moo commencé di changer jikko di indi yoo xamante ni mosuma koo comprendre ndax moom commencé na di changer jikko fan yii gis nga ni daan na ma dóor dama teg loo xamante ni tegul ko fenn waaye ki nga xamante ni moo di Ibrahima te mu wax Omar ne ko li taxoon ma dóor ko mooy xaalis bu toll ni 500 000 francs mu am ko dëgg la war na dimbale yaayam mais xaalis bu fu mu ko jëlee man moo ma yéem te man dañ ma koo dénk doon na sama soxna dañ ma ko dénk kon waruma ko seetaan muy jàdd yoon lii moo taxoon ma dóor ko Omar xam na ni moo joxoon kati xaalis bi waaye bañoon na Ibrahima xam ne moom moo joxoon kati xaalis bi léegi nag affaire bi gën a nekk problème parce que lu tax ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima Omar nangul koo wax benn yoon ne ko xaalis bi man maa ko jox kati léegi dem na nag ba bëgg ko koo wax waaye Ibrahima mu ngi xalaat ci xelam man xaalis bii nii may dóoree kii see nekkul Omar moo ko joxoon kat yi ndax Omar man su ma joxoon xaalis du nang kenn xam nga waaye taxul benn yoon Ibrahima mën a comprendre exact ndax xelam mu ngi koy jox loolu waaye tant que Omar ngaangul si gémmiñam wax ne ko man maa jox xaalis bi kat yi du ko mën a gëm waaye teewul ne xelam ak xalaatam lépp si loolee la jëm Omar nag dem ba xam ne problème yii nii mën a dem ba àq topp ko si mu wax Ibrahima ne ko xaalis bi man maa ko joxoon keroog boo jiite ne seen diggante daf commencé am problème ndax kat yi mu ngi génn si mbedd yi di wax ne yow mii
amoo dara waaye lépp loo xamante ne am nga xam ne maa la koy jox te alors que demeewul noonu. léegi loolu kese moo taxoon ma jox ko xaalis mi ndax bu ñëwee si kër gi yor xaalis boobu doo amati temps wu di génn si mbedd mi di wax ne yow amoo dara wala man maa lay jox xaalis waaye taxul benn yoon Ibrahima gëm Omar ndax commencé na ñaaw njortu si diggante moom ak Omar jàpp ne Omar daal dafa nopp jabaram ji di Kati. loolu commencé jaxas seen diggante bañ xuloo fa xuloo bu métti waaye taxul benn yoon Omar di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg si kaw Ibrahima ndax gëm na ne Ibrahima mii daal seytaane commencé na dugg si xelam ak xolam. Omar génn kër gi dem ñibbi seen kër waaye ki nga xamante moom mooy Ibrahima ba mu toogee ba ay xaaju guddi dafa jug toog di xalaat xam ne li mu doon xalaat nekkul ne mooy dëgg ndax kii di Omar melu noonu. Omar daan na ko jox xaalis te du nangu kenn xam ko kon bu joxee jabaram xaalis nangul kenn xam ko comme noonu la defee waaye bu xalaatee loolu ba xelam commencé rafet rek seytaane dina duggaat si xolam ak xelam di ko gëm loolu leneen loo xamante ni daal su ko xalaatee rek xolam di gën a bonaat si diggante moom Omar. kon ñi gis ne seytaane daal musul nangu benn yoon ñaari xarit yoo xamante ne ay doomu ndey leen dañuy wax doomu ndey colcrèse yooyu daal seytaane mu ngi koy commencé yàq ndax diggante yu bëri moom moo koy yàq. léegi nag ki nga xamante ni nag mooy Omar dem ba Mariama di rakam daan na gis Omar chaque jour bi dem jàkka ja Ibrahima lay àndal mu dem ba remarque ne fan yi àndalatul Ibrahima te daana def sax tàkkusaan mu dem seeti Ibrahima këram. léegi Mariama remarque ne Omar génnatul kër gi di seeti Ibrahima te gisatu ko benn yoon muy wax lu jëm si Ibrahima kon yaa quelque chose am na lu xew waaye taxul benn yoon Mariama ñëw di laaj Omar lan moo xew ndax bu leen fàtte ne ñoom seen waajur dañ leen dénkoon ne lépp loo xamante gis ngeen ko si nit mu nekk loo xamante ni secret la wala vie privée la bu leen ko gëstu. loolu nag posé problème bu rëy Mariama gis na ni Omar àndalatul Ibrahima dematul si Ibrahima waaye bëgg na waxtaan ak Omar xamul na lay def ba waxtaan ak moom mu laaj ki nga xamante ni moom moo di Xarisa di jabaru Omar ne ko ndax gisoo Omar mu lay wax dara loo xamante ni dafa jëm si wàllu diggante ba mu Ibrahima waaye ba mu ko waxee sax ne ko sax maa ngi jégalu dama juum ndax lii ma wax waruma ko laaj da koo wax ba pare xalaat ne waajuram dénkoon na ko lu ni mel ne ko bul gëstu vie privée jàmbur. léegi nag ki nga xamante ni moom moo di Xadija di jabaru Omar gis na ni Mariama mii li mu doon laaj da koo ñor lool waaye am na lu tax mu dellu ginnaaw waaye mu toog benn diir bu xaw a yàgg wax Mariama ne ko li ngay wax ne man daa mel ne remarqué naa ko gis naa ni daal ki nga xamante ni moom moo di Omar moo ko Ibrahima seen diggante am na lu ci xaw bañ defee seen pexe ba xam ne daal seen diggante ñoom ñaar neexoowuñ am na problème te mënuñoo dem direct si Ibrahima ne ko loo jot ak Omar mënuñoo dem direct si Omar ne ko loo jot ak Ibrahima. léegi nag ñu dem si ki nga xamante ni moom moo di imam bi maye woon Kati woo ko ba mu ñëw ne ko imam dayaa bëggoon nga jéem a xool ki nga xamante mooy Ibrahima ak Omar ndax seen diggante daa mel ne neexutul nga jéem a xool lan moo xew seen diggante ngir nga dox ko waaye imam bi ne loolu sama yoon nekku si. ki nga xamante moom mooy Xadija nekk koo xam ne dafa jàngaloon ne imam loolu ëllëg yow xiyaam yàlla mën na la koo laaj ndax yow fii nii yaa fii njiitu jullit ñi képp koo xamante ni nar na jàdd yoon yaa ko war a fàttali boromam te ñii tongoo bi ñu tongoo nii maanaam tongoo mooy loo xamante ni nga jël sa mbokku jullit mel koo xamante ni da nga koo suur këll bàyyi ko lu man ñetti fan yéen def sallallahu alayhi wasallam am na lu sooxoon yem foofu. imam bi loolu xaw ko jaaxal waaye teewul taxul benn yoon mu nangu ne xale yi daal dinañ ko convaincre si loolu te moom xam na ni liñ koy wax ni moom jàng na ko rawatina mu ngi koy fàttali saa su nekk sax àjjuma li su bëri suy xutba dina ko fàttali. imam bi nag si su loolu dem toog biir këram bañ jullee gee ba guddi gi xaw sori imam bi jug ay xaaju guddi di xalaat loolu waaye di jooy si guddi gi jooy yu métti loolu. li waraloon muy jooy nag mooy xale yi liñ koy wax dëgg la ba pare moom wàññeeku waat na te fajal soxla boobu nanguwul foofu ba guddi gi diggante boobu ak guddi waxtu yu fi jaar yëpp seconde yu fi jaar yëpp
loolee lépp yàlla bu ko toppee mën na koo sonal ëllëg yama xiyaam imam bi loolu lay jooy waaye jabaru imam bi mu ngi laaj imam lan ngay jooy imam du ko wax benn yoon. mu mel ni daal dëkk bii nii di dëkk ñoom Kati ak Mariama ak Ibrahima Omar seen dëkk bi commencé na jaxasoo lool waaye jabaru imam moom tamit mu xalaatee neneen jàpp na ne daal imam am na nouvelle boo xamante ni yëg na ko te mënu koo wax te mooy am na ku faatu si dëkk bi wala am métit yoo xam ne am na ñoom daal mu koy métit bi moom tamit mu génn di laajte lan moo xew si dëkk bi kum dajal ñu ne ko fii kay gisuñ fi benn xew-xew fi am xanaa jàmm rek moo fi xew mu romb leen jàpp ne ñooñu tamit dañ koy nëbbu li nga xam ne moo xew si dëkk bi jabar imam bi di wër dëkk bi kum dajal laaj la lan moo xew si dëkk bi waaye dem na ba benn instant sax ñu bëree bëri si dëkk bi jàpp ne jabar imam bi xelam dafa commencé dem ndax la ngay dajeeg nii rek di ko laaj lan moo xew ñu commencé di wax nag jabar imam commencé na dof ba wax jooju yegg biir kër Ibrahima Kati jot si Kati bu mu si jotee nag commencé di ko publier sur réseaux sociaux yi dugal ko TikTok Instagram Twitter fu mu xalaat publier na ko fa ne seen jabar imam bi dafa dof léegi nag Khadija di jabaru Omar dugg di connecté wu gis ko sur réseaux sociaux yi waaye taxul mu wax Mariama ak Omar benn yoon ne Kati jabar Ibrahima am ñu publier léegi ba mu demee ba benn instant nag affaire bi xaw koo soof mu bind message ki nga xamante ni moom moo di Kati laaj ko lan moo xew Kati na ko jabar imam dafa def mu ne ko lu xew ba nga xam ne jabar imam dafa def lan moo ko war a def loo mu ne jabar imam day def saa yu xëyee rek dina wër dëkk bi kum dajal day laaj lan moo xew si dëkk bi waaye Khadija nekk koo xamante ni ñu leen ko waxoon rek xelam dafa ñëw mu xam ne jabar imam de bu demee bay laajte lool kon imam liñ ko waxoon am na lu mu posé problème si biir këram ba jabar ji di laajte loolu mu wax ki nga xamante ne mooy Kati ne ko waaw kon baax man dinaa jéem a xool lu xew si noonu automatiquement Khadija woo Mariama ne ko kaay xoolal lii ñu publier ci internet bi Mariama xool ko ne ko waaw ka moo publier lii mu ne ko Kati moo ko publier te bind naa ko message tontu na ma ne ma jabar imam dafa def ndax dafa gis ne jabar imam bi chaque jour day génn si mbedd yi di laajte lan moo xew ci dëkk bi ba nit ñi commencé wax ne dafa dof moom moo tax mu publier ko mu ne ko lan moo tax Kati gis lii rek même bu fekkente ni am na la moo tax mu koy publier ci internet bi ban importance la amoon. Khadija ne ko en tout cas lu si mënta am daal nañ ci teey comme Kati moo ko publier te suñu mbokk jullit la te tamit jigéen la comme ñun nañ xam ne daal li tax mu def ko am na lu ko waral li ko waral nag li ñu war a jéem a vérifier maanaam jéem a xam lan moo waral comme partager photo yi nii ci internet bi. bu ñu fexee ba xam nga daal loolu dinañu dimbale te dina tax ñi mën a xam fa la ñuy teg suñu tànk ëllëg waaye kii nii di Mariama mënul xaar loolu benn yoon maanaam yàkkamte na moom xam lan moo waral Kati war a publier photo yi ñi gis ne daal diggante Ibrahima ak Kati am na problème te ñoom ñaar ñoo demoon si imam doon ko wax problème bi imam ne leen mënu ma ko faj sama yoon nekku si ñoom tamit ñu wax imam niñ ko wax imam dem ñibbi ñi xëy waa dëkk bi commencé di wax ne jabar imam bi dafa def te Kati tamit moo partagé photo jabar imam ne dafa def loolu nag moo posé problème bu rëy si xelu Mariama loolu nag moo tax Mariama mënul xaar benn yoon lu ko Khadija wax ne ko nañ def nànk daal ba xam la moo waral Kati war a publier photo yi loolu nag pour ñu xam ko ndax Kati moo publier photo yi ngir ne dafa wàññi jabar imam wala lu waa dëkk bi di wax ne jabar imam bi dafa def moo tax mu publier ko si épisode 4 bi la ngay xam incha allah rabbi kon mbokk yi bu leen fàtte abonné rek ngeen activé cloche notification bi rawatina di partager vidéo yi jërë ngeen jëf si ànd ak seen bii di Mahmoud TV. mbokk yi yegg si leen ak jàmm fii si Mahmoud TV ñu fas yéene produire leen ay dessin animé ak i histoire ay film yu am solo lool kon nag mbokk yi bu leen fàtte abonné ngeen activé cloche notification bi rawatina di partage yi la vidéo jërë ngeen jëf si ànd ak Mahmoud TV la chaîne d'éducation islamique وبنيت المجد أطوادا شدا أنت يا ملهم شعب أن يبر وعشت كم حققت للشعب